تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. kon mbokk yi ñu fas yéene ànd ak yéen ci jéema tekki bayit yi nga xam ne moom la ñu jagleel chaîne YouTube bi di soppey Serigne Moustapha Sy ñu koy wax SMSS TV te Cheikh Mouhamadul Fadil Ndiaye créé ko. abiyaat yi nag maa ngi ko def ci Bahru Rajaz. dama waxoon ne qanaatu fadilin tufiidu qulbala turisuna al ilma wa tubaidul bila. qanaatu fadilin kanaalu Sëñ Fallu mii tufiidu day jariñe qulbala neema waaw. turisuna daf ñuy donnalal donn daf ñuy hériteel. turisuna daf ñuy donnaleel al ilma xam-xam. wa tubaidu mooy soril albila ràpp mooy ay yére yoo sol ba mu màgget. lan moo tax ma ne ràpp dina leer dama ne kanaalu Sëñ Fallu mii kanaal la buy jariñe yow mi may déglu neema waaw ndax loola lu leer naññi la. te itam dañuy may xam-xam te day aar xam-xam ba du ràpp. kon dañuy jàngal ay xam-xam di yaatal xam-xam yi yëmul ci jàngale xam-xam yi waaye day aar xam-xam ba saa yu ne xam-xam day gën a bees waaye du ràpp. ma ne sharik bi es fa SMSS tabghi al-ula mushagilan naquusa kullin qad ala. sharik aboneel bi es ci es fa es nga tegaat ci ss s ms nga teg ci m ak s. kon sharik bi es fa SMSS maanaam soo koy bind soo ci abonné bindal SMSS muy ñaari s ak benn m ak benn s. tabghil ula kon di nga sàkku kawe ga. kon soo ci abonné daal defal SMSS su boobaa danga ko jot. dooyam ci abonné rek waaye mushagilan nga activé naquusaha kolosom ba wala naquusa kullin kolosu tus qad ala boobu kawe na. soo ci abonné itam nga activé kolos bi nga xam ne moom lañ bind tus. waaw kolos biñ bind tus tam féete kaw moom ngay activé moo lay may notification yi di ñëw ci yow saa yu dugalee vidéo bu bees. ma ne madmunuha baramijun tashfil wara min jahlihim maa fusuqin qad ara. madmunuha conteniyam baramijun ay programme la ay émission la yu nga xam ne tashfil wara day saafara mindeef yi day faj mindeef yi min jahlihim ci seenu réer maa fusuqin ànd ak kàccoore qad ara goog gaar na. kon contenu bi soo koy nga ci concentré wu di ko bàyyi xel da lay indil ay programme yoo xam ne képp ku koy déglu soo amee woon feebaru réer dana la ko fajal ba nga doon ko xam koo doon ko gindeeku. soo amoon feebaru mooy yàlla dana la ko fajal ba nga nekk ci yoon wi yàlla bëgg. ma ne fa saaxibul katmi rachidil Mustafa lahwa xaliful wuddi wa zulma nafa. fa saaxibul katmi borom katmu bi ar rachidi kay aji jub al Mustafa ka di kuñ tànn kooku Sëñ Moustapha Sy laa ci jublu ndax mooy al maktum ndax waajuram wu góor Sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy moom lañ daan wax al maktum googa moo ñëw ci moom. kon fa saaxibul katmi mooy si al maktum rek ar rachidi kay aji jub ndax lan moo taxawal daayira mustarshidin wal mustarshidaat. kon ku àgg ci maqaamam di jubbanti ñeneen kenn wërantewul ne kooka ko jub la looloo tax mu nekk responsable moral daayira mustarshidin wal mustarshidaat. kon Sëñ Moustapha Sy boobu lahwa moom xaliful wuddi moo taqoog cofeel ga. xaliful wuddi mooy aji taqoog cofeelu Sëñ Fallu mii. wa zulma nafa nag da ngay def li ñu tudde taqdim da nga naan wa nafa ak zulma wa nafa te dàq na ak zulma tooñ ga. kon Sëñ Moustapha Sy mooy soppeeb Sëñ Fallu mii te Sëñ Moustapha Sy de yemul ci doon ku jub di jubbantee waaye kuy moytu tooñ la ba noppi di dàq tooñ nga xam ne ku ñëw ci moom boo doonoon ab tooñkat mu dàq ci yow jikko ji nekkoon ci yow ba ngay tooñ. ma ne yaa fadilan bal murtadan wa murtaja xayaaka rabbul arshi mabluga raja. yaa fadilan yow aji gën
yow Sëñ Fallu yow laay wax loolu yaa faadilan yow aji gën bal murtadan wala sax ku ñu gërëm wa murtajan tey ku ñu yaakaar xayyaaka yàlla na la dundal rabbul arsh borom aras mabluuga raja ba nga jot li ñu yaakaar ci yow. kon yow mi nga xam ne yaay borom ngëneel nekk ku ñu gërëm nekk koo xam ne am nañ ci yow yaakaar ju rëy maa ngi lay ñaanal yàlla may la gudd fan ak wér sàmm la ci mboolem luy lore ba mboolem liñ yaakaaroon ci yow nga jot ko te mu nekk sa njiglaay nga jëriñu ci jëriñ ci bépp mindeef. kon aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.